nee na malaaka yi jàppandoo ay waay nee na jagat jagat ci jëm safara nee na ba mu dee ba bis safara nag mu fekk ba taawam bu jigéen nee na taaw bu jigéen bi jóg taxaw daal leen yéen malaaka yi sama baay bii de dugg fii safara gi nee na ñu xëccantoo foofu xëccoo nee na malaaka yi ba ko fa demaat ca beneen bunt indi lool nee na ñaareelu doom ba taxaw si bunt ba man toogatam ne man de fii ma ne nii moom mu tax xam ne sama baay dugg ko fi ñu demaat ci beneen bunt yi ñetteelu buntu safara nee na ñetteelu doom ba ñu ko fekk mu taxaw nee na mu daal di tiit na ci nelaw mu yee soxna si ni ko man maa bëggoon góor bëggatuma góor lépp nañ doon jigéen bi sallallahu alayhi wa sallam jazaakumullaahu xayran kon ñu ko waxal rek Faatiha dañ ko defee fukki xul ak ñetti xul bu ci ne mu ànd ak bisimilah. nangu leen ñaan ci sap safar yomb safar safar yomb ki ne ci gàtt bi na déglu nee na bu ko defee di lee ko nee na koy wax si yaayam sax loo koy ñu lay si yoon nee na moom mooy seet loolu du benn yoon du ñaar yoon muy Mari Jaata yal na yàlla guddal fanam barke Seydina Muhammad yàlla ko yàlla def mag lislaam di mag bi yaayam di toog di mag Jibi Jaata mu ne nag alxuraan ak téere yi wax na ni inaa anzalnaahu fii laylatil qadr nee na ñu doo ko jàngee juróom boo ko defee ci jaww liir bi borom forlu AA 601 kilo forlu AA 601 bàyyi ma la nga dimbali borom oto yi waaw imam nee na ñetti juróom-ñaari inaa anzalnaahu nee na ku ko jàng wax ko ci jaww liir bi yàlla subhanahu wa taala dana ko sàmm dana dem ba doon kilifa magam islam incha allahu rabbi te du xam ku dul borom kër kon ñu nangu ñaan imam ti ki ne ci gàtt bi bismillah nangu la ñaan ومتونا الله باسم آمين يا رب وللكبير آمين jërë ngeen jëf léegi nag Fapal ma ni waaye mais dañu àndal rek ci biir lañ ba noppi nijaayam Jibi Jaata ngi nii toog leen ñu ñëw dafa ñu may ko ci ay kaddu rek bayal la nijaay Mbacke dafa am ay kàddu yu ñu soog yóbbante ci premier bii te mu may nijaay ba pare moo bu kilifa la neexee ok waaw Jibi nee waaw ak kon acca agral ba digal Jibi su may njëkkee Yacine Diop Yacine Fall Yacine sokk nee na mbëggeel bi mu am ci yow kenn dootu ko naatable te feeram ci yow jàngal ju bari laa ko li mu mergee moo tax mu jóg nee na tey mu sañoon tur bii la koy jox ndeysaan moom rek moom mooy mbër nee na yéen
mooy tuddee la doom ni ñu koy def tey nee na fierté la woon ci moom. merci beaucoup. dama ne ngeen baal ma Abdoulaye xale bii di soq waaw kooku ci mooy Malick Ngingue. ci xale yi ma yar yëpp moom rek moom laa gis ku nga xamante ni kii ak bu jot mu jënd suuf dugal ko ci biir fi ñuy entraîné am na ñu nekk Amérique am na ñu nekk Europe am na ñu nekk feneen 30 000 francs rek su ma leen ko demandé dañuy bañ soq li nga bëgg yàlla na la ko yàlla defal. ah xool xool dégg nga fi de Malick Ngingue jërëjëf président Khalifa Cissé Sarr ak sa bàyyi yaa seen femme. dëgg la. soo ko nee na tey yii nii mooy ñëpp teew ay bokkam teew kon su ma nee ba su ma bàyyi ay dëkk doom mu turu jox ko waaye bu yëpp jeexul wax suul jeex soo ko nee na bi mu nekkee xale ba léegi léegi di gën a rëy mooy tudde yaayam góor ndax cofee di mu am ci muy juróom bu ci dégg ah li muy juróom bu ci di ñàkkee soxna ci moom te amul dara lu ko mën a fay lu mu jël doom tuddee ko tur bi di gën a jëm ca kaw. li nga xoolee nii damay est-ce que dama koy wax li ñu jëlee tur bi lii dafa ñëwee bu ñu nit ñi mu leer na ni kon tey tur bi mu dégg tur bu ko neex la tur bu am mbégte mais soo ko nee na Yacine soo ko nee na bu yoon jeexul wax suñu ñeent soo ko nee na ci gàtt ne yàlla ak maa xam yàlla dafay tax def sutura incha allah sa tur bu fi ñëw. yow yaay premier bi ñu ne waaye li ngeen sëkk moo la mu lool. li ci des mooy ah nee na ñu gën a may faal mooy léppoon mooy léppoon yoroon million yoroon milliard. mais Malick Fall moo ko gën a milliardaire. bu ko may ndax coono yi muy def ci moom soog moom ëpp milliard. nee na Yacine Fall mii. gars yi day indi déglu tuuti waay. ak dégloo. ku ci nekk fa nga toog mbayeen yeeg sàmmeen yeeg ñooñu toog leen rek. yi séddale dinañ la fekk foofu ne la ko jàpp. ak buubu yi. mooy ne prix. soog waaw. nee na Yacine. borom baax la ba kontaan maa ngi ne boo ko ci ne. yow maa ngi tudd da nga taw fi maa ngi tudd waa yaram non dara loolu du problème loolu du Serigne Mbaye Sow micro central moom tamit yëf na waaw soog ko loolu wax ci Malick Fall nee na moom Yacine mën na wax ci ñoom ne leen bàyyi yàlla li ci des mooy président Diop social damaa bëgg ngeen déglu ma bu baax ndax Sonko dafa am ba may lu ma yóbbante